mbokku juliti mbokku taalibe yi ba léegi rek ñu fàttali leen yéen a ngi seen maanaam débat du jour fii ci seen chaîne YouTube Daaray Linguère ba léegi rek ñu ànd ak ci ligne bi ki nga xamante ne muy Serigne Moustapha Mbacke di sët ci Serigne Touba ak ki nga xamante ne muy Serigne Saliou Darou Salaam di ki nga xamante ne Cheikh Béthio Thioune waajur la ci moom ndax waajuram ak Cheikh Béthio Thioune ñoo bokk ndey ak baay moom moomee di Baye Amath Thioune moom mooy waajuram ba léegi rek ñu ngi ci ligne bi ci ki nga xamante ne muy Serigne Seydou Cissé Serigne Seydou Cissé ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. waaw maa ngi leen di fay sëñ Modou Mbaye di nuyu kilifa yooyu yëpp nga invité di wax ni rek yàlla na yàlla may fasa incha allah rabbi di wax ni tamit ma shahidna illa bima alimna loolu daal la ñuy wax bëgguñu wax loo xam ne maîtriser wuñu ko kon nag loolu ci laaj rek dinañ ci wax suñu kéemtalaayal xam-xam wala boog faj si mën a am incha allah. sëñ Seydou day mel ni dégg-dégg bi dafa xaw a suufe lool bu fekkoon jegeel nga casque bi wala nga jegeel micro bi dina baax lool pour ñu gën a waxtaan fi may ñëw ak yow rek mooy li Serigne Moustapha Mbacke wax di sët ci Serigne Touba li mu ne maanaam daanaka nañuy moytu lu ñëw rek ñu naan Serigne bi war na see wax Serigne bi war na see wax te fekk na Serigne bi xam na lu bëri li nga xamante ne xew na ci yoonu murit li nga xamante ne muy phénomène bi di phénomène mbirum soxna Aida mu Cheikh Béthio Thioune soxna Aida Diallo nekkoon ci soxna bi nga xamante ne muy Cheikh Béthio Thioune li nga xamante ne def na ko ci màggalu Serigne Touba bi muy li nga xamante ne muy tudd ay doom ak di maye ay sëy loolu tamit maanaam yow ban jàngat nga ci am yow mi di sëñ Seydou Cissé. waaw Serigne Modou Mbaye loolu moom ñun dañuy waxee ci buntu bi nga xam ne dañ ci tënku muy charia waaw dañuy wax ne charia nanguwul loolu wala jàngalewu ko wala boog bu fekkente ne am na téere yu ko indi dañuy wax ni yu wérul la ndax en général du rek lépp lu ñëw lu wér la moomu tamit dafa nekk loo xam ne miinuñu ko aada woowuñu ko moo xam ci yoonu tarixa muridiyya la wala boog ci yoonu murid rek comme ni ñu koy waxee wala beneen yoon aada woowuñu ko donc mënuñu ko rafetlu moo tax te ñun ñëpp bi ñu ko gisee ndax ñoo ko gisandoo mu jaaxal ñu lool ñëpp it Sénégal yëpp métti lu ko noonu laa ko mën a indee wax dëgg yàlla ndax du luñ tàmm di gis waaw. sëñ Seydou maanaam loolee nga xamante ne ndaxte jigéen ndax mun na di nangu jébbal maanaam di maye sëy ak tamit maanaam di tudd doom est-ce que loolu charia maye na ko. waaw buntu boobu laa jógee rek ma ne comme ñun ci fi ñu tënk muy charia mayewu ko kon day nekk gan ci ñu ko mën a comprendre du ñu ko nangu te it suñu aada nanguwu ko tàmmuñu ko wax dëgg yàlla ni ma ko xamee defe naa la ko ñu bëri xamee kilifa yi noonu lañu ko xamee donc ñuy wax ne suñu ñun ñëpp wasi la muy ku tedd ki yàlla dogal na yoonam doxewul woon noonu mosul doxe noonu gisuñu ko fu mu seexale jigéen wala boobu ñun gisuñu ko te it ñi fi nekkoon di njabootam muy ay doomam gisuñu kenn amoon taxawaay bu mel noonu wax dëgg yàlla donc nag dañuy wax rek ne arrajal xawaam na anisaay waaw loolu daal mooy yilif jigéen mooy kilifaam ci moom lay topp kon daal la ñu jànge gis nañu tamit maanaam ginnaaw bi fi Cheikh Béthio jógee ba léegi maanaam ki nga xam ne muy soxnam bu sell bi di soxna Aida Diallo tënaa topp ki nga xamante ne muy Serigne Saliou Thioune loolu tamit ban jàngat nga ci am. waaw loolu nag dafa nekk loo xam ne nii mbiri famille la xam nga elle n'est pas obligée mu topp Serigne Saliou Thioune wala bu koy topp ci lan la koy topp d'abord waaye foofu li may wax mooy en général boo xoolee ci histoire mu empire yi yëpp bu ci kilifa yi jógee rek day daal di xaw a am ay jafe-jafe maanaam day tar wala mu am ay rëq-rëq ba ci kër yu mag yi donc loolu ni muy arrivé kër yu mag yi noonu la mën a arrivé kër Cheikh Béthio pour laquelle bu kër gi xawee jaxasoo nii bon xëy na ñi xamul rek lay jaaxal waaye man ci côté boobu du ma jaaxal ndax en général ki nga xam ne moo doonoon base bi ki nga xam ne domination bi ci ay épaulam la reposé wu woon kooku en général bu fi bàyyi koo rek waaw bu guy gi daanoo rek il faut mu indi ay coow yooyu mënul ñàkk ci kër ci njaboot waaye nag comme ni ma ko seetaanee ci benn vidéo Cheikh bi waxal ko boppam waxu sëñ Sall ni ko soo ma bëggul a doon ku may doon soo ma bëggul a doon kan moo ma war a doon donc loolu dafa leer kooku mooy wane ni kii moom mooy doon bàyyam waaye nag comme niñ koy rek doon sa bàyyi ko gën kon war na mën a taxawaay bi bàyyam taxawoon ba mën a doxal li nga xamante ni nii
waaye am na ci loo xam ne tamit sëñ Seydou bëggoon nañ ci xam sa xalaat ndaxte Cheikh Béthio da doon topp di wax soxnam si yaay man yaay man maay yow jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man te sama ginnaaw wóolu naa la ci lu bëri ñàkk dégg-dégg boobu nga xamante ne taalibe yi yenn ñi nga xamante ne ci sama xam-xam ñàkk dégg-dégg la muy ñi nga xam ne ñenn ñi ci biir taalibe yi daal di wëlbatiku daal di dem topp soxna soos si nga xamante ne tey màggal gi sax ngaabu la ko defee te ñu ne yàgg na ko fa defee mais ren nu ngi ko fa defee musu ko fa defee noonu ñu gis ne mbooloo bi am na si ñoo xamante ne xaaju mbooloo Cheikh Béthio bi ñu si bëri dem nañ topp soxna soos loolu tam ban jàngat nga ci am. waaw xam nga loolu nag gis nga mbir moom liñ naan jarul bayal gis nga garab doo ko jëmbat ba pare arrosé ko ba mu mag amee ker wala du fi amee ay fruits lii lu mel nii yàgg na ko def bi nga koy def Cheikh bi mu ngi dund donc bu fekkonte ne lu ñu war a freiner la rek da doon tàmbalee ci booba wala kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon woowoon Cheikh bi comme niñ ko defee woon mosoon nañ ko def boo Cheikh ne ko kat ñii soxna ci di doxalee neexuñu wala gënaluñu moo arrêté ko ak yu demee noonu moment boobu hémorragie bi day arrêté dañ koy freiné mais nag fi mu toll nii am na mën nañu wax ne am na ginnaaw am na doole boo xam ne xëy na freiné ko du yomb waaye nag am nañ yaakaar bu wér ndax mbir moom dama naan fu la tegul loxo rek da ngay am yaakaar bi mooy comme kilifa gi woon na ko muy Serigne Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal bi mu waxee moom it nangu na en général kii nangu dina neex a convaincre comme heure boo ko woowee dina nangu kooku dina neex a convaincre mais nag ci wàllu cant yi moom man gisuma ne sax mu organiser cant di cant parce que am na ñeneen jigéen ñu ko fiy def ñoo xam ne nii ñu ngi yëkkati seen baat ñu ngi woy ci yeneen kër yi ñu ngi yóoxu ñu ngi organiser ay cant ak ay demee noonu waaye nag li nga xam ne moo ci nekk mooy comme yaay man maay yow boobu it noonu lañ ko seetaan mooy dëgg jàpp ci soxna Aida mi mooy dëgg jàpp ci man ndax li sëñ Saliou defoon ci man def naa ko ci loolu dafa leer mais nag loolu aussi dafa baatine xam nga tamit nit da nga ko gërëm goo xam ne yaay man maay yow daf ci am ndaxte loolu dafa baatine mais loolu ne veut pas dire que kii moo may donn wala moom mooy donn sama nuñ koy waxee sama mbooloo sama jamaa waaye nag ñun ñi nga xam ne amuñu dégg-dégg suñu dégg-dégg soriwul man de soo ma waxoon loolu amaana boo fi jógee ma topp kooku yu mel noonu kilifa gi ci boppam waaye nag yàlla na ko yàlla yërëm moom waroon na mën a leeral ci côté boobu tuuti balaa situation bi demee nii waaye ñi nga xam ne ci ñoom la jox ko woon ci mel ni suñu kilifa googu di sëñ Cheikh Saliha wala ci mën a doon te ne ci jamono jii nii balaa màggal gi doon ñëw waroon nañu profité ñoom it woo leen parce que vu la situation boo xoolee situation bi rek waroon nga xam ne lii moo ciy topp ndax suñu jógee ci wàllu xëccoo yi ak yu bëree bëri boo xoolee situation bi rek waroon nga xam ne lii moo ciy topp kon je me suis dit que kilifa yi waroon nañ leen a teel a woo mais mieux vaut tard que jamais waaw xëy na comme war nañu wax rek baax na waaye xëy na bu ñu jiitoon def ko amaana xëy na situation bi du demee nii mais li ñuy ñaan rek mooy liñ naan yàlla na yàlla def dégg topp comme sëñ bi woote na mu amoon ay témoins yu ci nekk tey nangu na ko yàlla na yàlla def mu topp loolu waaye daal li seet bi moom boo ci tënkoo ñun ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla xamuñu baatin zaahir lañ xam soo leen waxee dëgg jàpp ci soxna Aida mi mooy dëgg jàpp ci man te ñoom sëñ Saliou Thioune taxu leen woon a jóg bàyyam moo leen muy cheikh bi kon nag bu leen cheikh bi waxee loolu te ñoom ci cheikh bi lañ bëgg a jàpp ba faw kon dañ naan ñu jàpp ci soxna Aida mi ndax ñu jàpp ci cheikh bi ba faw sëñ Seydou maanaam léegi ban appel ngay lancé jeunesse bi nga xamante ne ñi ngi doon ay cantaakoon ak soxna si nga xamante ne muy soxna Aida Diallo ban message nga leen di bàyyee boo xamante ne maanaam ku ko dégg dina si jëriñu ñoom ñoo ne di cantaakoon yi. waaw loolu may lancé la d'abord sax pour sama bopp gis nga tamit àdduna parce que diw mooy doon li gis nga comme kilifa gi ba mu fiy nekk ci ni mu doon doxale yoon wi dañ ko doon am na ñoo xam ne rafet wala doon nañ ko dingat wala ci benn côté bi dëgg la nag jaamu yàlla dafa am ay buntu moom taamu woon na buntu berne buntu leneen ak leneen mais xëy na léeg-léeg defeñ bi ñu sikkal ko man doon naa bëgg moo xam jeunesse bi la moo xam Serigne Saliou Thioune ci boppam la wala soxna Aida ak ñi ko topp ku mu ci mën a doon nañu xoolaat li nga xamante ni dañ ko doon dingat ci seen wéjur naan waruñu defe nii pecc mi bëri na fii wala lii defee nii buñ di wax diwoy diw wala diwoy nangam diwo mën lii wala bu ko defee yooyu ñu jëm ko fóot wàññi loolu wàññiwul dara rafetal ngont bu baax a baax wàññi loolu tax nag bu fekkente ni xool nañ ko jëf yi xawee wuuteeg charia ba pare ñu koy xëccoo naan kii mooy doon dootul am sens maanaam daf ci am loo xam ne moom nañ ko wàññi bu baax a baax folklore bi suñ ko wàññee rek incha allah doom
doom ji moom kenn mënu koo tere toog ci xilaafa wéejuram ndax Sénégal noonu la doxee. Sénégal moom teg ci sunna ci yonent yi yëpp sallallahu alayhi wa sallam royaguñ ci moom wala boog jëfaguñu ko muy yonent bi daf fi jóge Aboubacar nekk xalifaam Umar nekk xalifaam Ousmane nekk xalifaam Ali nekk xalifaam ba ci ñoom Maawiya ba ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. donc yàlla dafa dogal ñun li ñu xam ko bi ñu juddoo léegi yàggul mooy képp ku fi sa baay jóge yaa koy wutu ci xilaafaam dégguñu benn sëriñ ñu ni daf fi jóge ñu ni seexam moo ko wutu ci xilaafaam wala keneen ak keneen moo ko wutu ci xilaafaam donc comme que demee na noonu li ñu miin mooy li sang bi wax sëriñ Muntaxa yàlla mooy doom kat mooy wutu baay parce que loolu mooy suñu aada kon sëriñ Saaliw Cuun mooy wutu wéejuram kon nag képp koo xam ne nii da nga nekk kentaakun da ngay jàpp ne sëriñ Saaliw Cuun mooy wutu wéejuram waaye démembrement mënta ñàkk ci kër moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi la démembrement nag mooy ci njaboot bi kenn ku nekk ñu teg ko fu mu war a teg ndax kër gu nekk kër diw la waaye nag kër diw moomu am na ay branche yu fa nekk kenn ku nekk am ci ñoo jàpp dañu miinul nag jigéen yor démembrement boo xam ne bëgg a doxal ni góor bi doxalee loolu daal dañu ko miinul ndax ji xamee cëram yu bëri dañ naan awra la jigéen lu bëri dañ ko koy tere jigéen làmmiñam sax dañ ko koy tere muy jigéen lu bëri dañ koy tere donc yooyu yëpp soo ko boolee day xaw a doy waar nga gis jigéen war a yëkkati rawatina muy jël risque takk ay sëy rawatina muy jël risque ñu ne di war a tuddi doom wala yeneen ak yeneen alhamdulillah